ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لاسم الله يا من يؤمن ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لاسم الله يا من يؤمن. الحمد لله الذي أمر بالعدل والإحسان ونهى عن الظلم والعدوان وجعل الأمانة أساس العمران وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله القائل إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci tawféex gu yaatu gi ñu defal ak ay xéewalam yu yaatu te xéewal yooyu ñu mën ci lim dund gi nga xamante ni ñu ngi koy def waaye ci kaw dund gi ñu ànd ko ak wér akuk tal te yi ma lim noonu ñu bare bari ci ñu ñu xam ak ñi ñu xamul mu xañ leen ko. ñu ngi koy ñaan mu kàttanal ñu ba ñu man koo exploité ci li nga xam ni moom la gërëm ba keroog ñu koy fekki di julli ci yonentam bi Mustafa afdali xalqillah tey ñaanal suñu mag ñu baax ñi fi jóge ak suñu mbokk jullit yi nga xamante ni ñoo ñu jiitu ñu ñaan suñu boroom mu xoole leen bëtu yërmandeem jéggal leen mboolem ay rëcc-rëcc yu ñu defoon fii ci kaw suuf ko defee ñuy ñaanalit comme ni ma koy faral di waxe suñu jàmbaaru diine yi nga xam ni ñoo fi des ak ñun di ñu gunge ci yoonu lislaam ñu ngi leen di ñaanal suñu boroom dolli leen ak wér guddal seen fan te defal leen tawfeex comme ni mu ko defale woon gaa yu baax yi jàll suñu boroom defal leen lu kawe njort ci liggéey bi ñuy liggéeyal islaam ci doomu aadama yi waaye ci mboolem mbindeef yi suñu boroom yi nekk kaw suuf ko defee comme niñ koy baaxoo di defee rek ñu jokkalante ay kàddu yi fàttalante laata imaam di génn ko defee àjjuma bii paase waxtaane thème bu am solo muy ahamiyatul wara fi diin wa fi tanmiyatil balad muy njariñ gi nga xamante ni nii ak sàmm am na ko ci suñu diine waaye tamit ci solo goo xamante ni am na ko ci ñu waxoon ci yu baree bare te li ci ëpp jëm ci ibaadaat yi comme niñ ko mën a waxe ndax ab jullit daraam génnul ibaada amul lennam loo xamante ni nii mën na wax ni lii génn na ci cadre jaamu yàlla ci bu fekkee ni xam na dëgg-dëgg boppam ci bu fekkee ni xam na dëgg-dëgg li nga xamante ni nii loolu la ko yàlla sant ci kaw suuf wala bu fekkee ni xam na dëgg-dëgg li tax suñu boroom wàcce ko ci kaw suuf te suñu boroom leeral ko ci alquran wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun muy binduma leen yéen nit ak jinne lu dul ngeen jaamu kon wax jooju day dugal léppi doomi aadama ci mu war a nekk jaamu yàlla waaye tamit ñu limoon ci lenn ci loo xamante ni jëm na ci doxalinu àdduna jëm ci wàllu administration yi ak lu ni demee tey nag incha allah domaine boobu dinañ ci yaatal lu bare bari ba buñ ci duggee dinañ xam ni maanaam amul séparation amul dara lu ko wuutale ak
lii nga xam ne tey moom la ñuy def jóg sangu ba set gëttu ñëw ci jumaa ji yéene boobu ngay am ci préparation boobu nga xamante ni yaa ngi ko doon def ba keroog ngay agsi ci jumaa ji ba keroog ngay noppi ci julli gi yéene googu ngay làmbool ci yëg goo yëg ni yaa ngi dox ci li yàlla gërëm yaa ngi jëf loo xamante ni suñu borom moo la ko digal kem yéene boobu moom nga war a am ci muamalaat yi mooy jëflante yi nga xamante ni moom la ñuy amal ci réew mi ñu bokk muy société bi ñu bokk te mu xaajaloo ci ay bërëb yu bare même yéene boobu nga war a am yow jullit bi bu fekkee ne xam nga dëgg sa sensu vie lan la mooy maanaam dund gi ngay dund ana lan mooy cëslaay li ñu doon waxtaane lu jëm ci wàllu wara muy sàmm ñuy fàttali rek ni sàmm googu daanaka mooy yokku diine mooy xaqiqatu diin muy dëggi diine ndax bu ñu la waxee ne la wara mooy lépp loo xamante ni yaa nga ca moo xam ci jëf la wala ci wax la wala ci yéene la wala ci lu mu mënti doon nga teewal sa borom subhanahu wa taala seedeel ko li nga xamante ni moom ngay def waaye tënk ko ci li nga xamante ni nii mooy ay loowam mooy les lois islamiques nga tënk ko ci loi yooyu bañ koo tënk ci yeneeni loi waaw loolu muy dëggi li nga xamante ni moom mooy wara googu di feeñ ci ay bërëb yu bare ci yi nga xamante ni moom lañ bokk di ko dund ñun doomu aadama ñu bëgg cee waxtaan ci li jëm ci wàllu idaara gën cee wax buñ fa jógee dinañ ñëw ci wàllu taalim muy bërëb yi nga xamante ni ca la ñuy daje di ci jàng ak di ci jàngale dinañ ci laal tamit lu jëm ci wàllu commerce alwara fi tijaara waaye tamit dinañ ci laal alwara fi saairil mihan nga xam ne dernière tombe bi dina làmbaale yeneen domaines yi nga xamante ni tudduñu ko te ñu war a xam yan comportement lañ ca war a amee ba mën a sàmmonte ak suñu diine ndax waxtu wi xëy na duñu may ñu yaatal ci yeneen domaines yépp bu ko defee liñ ciy fàttali rek mooy thème bi dafa ñëw tey jii ci waxtu woo xamante ni dafa dëppoo ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu état ci wàllu administration dafay dëppoo lool ndax bis ni ki tey la ñuy feete liggéeykat yi wala la ñuy feete jëmmi liggéey ci boppam mooy al yawmul aalami lil ummal ñeneen ñi di ko wax ni al yawmul aalami lil amal mooy journée mondiale du travail nga xam ni tey ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu administration yépp ak ci yeneen xeeti bërëb liggéeykaay yi te ñuy tënku ci li nga xamante ni mooy dox ci àdduna bi tey jii dañ koo sommé mooy tey dañoo banque seeni loxo kenn liggéeyut te bu fekkee ne ñi nga xamante ni ñooy fonctionnaire la tey liggéey ci état les employés de l'état dañ koy sommé duñ ko liggéey waaye dañ leen koy fay kon mu bokk ci bis bu màgg ñeel ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllu administration waaw feet googu nag mu war a doon bis boo xam ni du nekk bis boo xam ne raaxa rek nga koy jagleel muy noppalu rek noppal sa yaram ak sa xel ak yu mel noonu déedéet waaye bisub nattukaay la waaw bis la boo xamante ni nii li yéen saa salaam waxoon jullit ñi leen xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu mu waxaat la ci beneen xadis ni la léeg-léeg jullit bi war nay tànn benn waxtu ci bis bi di ci xisaab boppam di xool jëf yi mu jëf ci journée bi ndax yi baax mu xool nu mu koy améliorer yi nga xamante ni moo da cee fakastalu mu xool ëllëg nu mu koy moytoo bis bi bokk na ci bis yi nga xam ni bépp liggéeykat boo xamante ni toog nga ngir bañ a liggéey loolu war nga koy càmbar bu baax a baax donte loolu da nga koy war a di def yow mi yan quotidiennement chaque jour nit ki balaa tëdd war na càmbar boppam bu ko defee ci wàllu idaara liñ ciy wax moom lañ ciy wax ci yeneen domaines yi bu ñu waxee idaara rek ñu ngi gën a wax ñi nga xamante ni ñooy fonctionnaires yi bari na ay
jëf yu ñuy jëf yoo xamante ni nii léeg-léeg day woroo ak wara maanaam ak sàmm daf leen di rëcc ci jamono yi nga xamante ni ñu ngi koy jëf wala ñu ngi koy wax. li ci njëkk mooy waxtu wi nga xamante ni nii rëddal nañ la ko te ñu basé wu ci waxtu yi nga xamante ni moom ngay liggéey ngir mën la koo fay mooy ñiy liggéey ci wàllu salaire. dañ laa jox waxtu xëy jox la waxtu wàcc ni la yow durant un mois yi chaque jour am nga tant de nombre de temps maanaam nangami waxtu yoo xamante ni war nga ñu koo liggéeyal mu doon contrat nga signé ko ak ñoom nga ni dinaa ko matal ci loolu la ñu basé wu ngir weer wu nekk ñu fay la li nga xamante ni moom lañ lay fay. kon yow jullit bi war ngaa bàyyi xel bu baax a baax loolu nga xamante ni moom lañ lay jox par weer nga di ci suturloo di ci xéewlu di ci jox sa njaboot dafa war a nekk lu lew muy kasbul xalaal waxoon nañ la ko. kon waxtu yooyu nga xamante ne nii moom ngay toog sa bureau war cee liggéey ci kaw contrat waxtu woowu faaw nga def ci muraqaba faaw nga def ci ak wara sàmmonte ak waxtu yooyu ba doo ko sànq ci lenn loo xam ni wuute na ak la nga signé woon ca contrat ba ndax loolu dana bokk ci li nga xamante ni mooy lewal la nga xamante ni moom nga war a am ca fin du mois ba. lenn loo ci def ci sànq ko ci leneen lu dul liggéey bi ñu la wax cig tayeef wala cig càggante loolu mën naa jur lenn ci alal ja nga xamante ni moom ngay am ca fin du mois ba mu doon loo xamante ni lu ñàkk a lew lay doon te lu ñàkk a lew saa yu ko jullit bi lekkee rek waxuma la bàkkaar bi nga xamante ni moom la ciy am waaye comme li ma waxoon bee passé dina am ay jeexital ci ay jëfam ci ak dundam ba ci njabootam dana ca am te jeexital yooyu jeexital yu safaanoo lay doon waaw yu safaanoo lay doon ci dundam yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax moytu ndiku bu baax a baax li ñuy wax ar-rishwa waaw ger gi ñu moytu ko bu baax a baax ndax waxoon nañ leen ni leen yàlla war naa doy ab jullit sëkk ci la muy yaakaar fii ci àdduna ak ci àllaaxira ci ak wërsëg waxoon nañ ni leen képp ku gëm yàlla dëggi-dëggi gëm yàlla dina ko bette ay xéewal yoo xamante ni nii musul xalaat ni loolu dina egsi ci moom. kon ñu ngi soññ suñu bopp di soññ suñu mbokk jullit ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy nekk ci bërëbu liggéeykaay waaye sax di soññ ñi nga xamante ni nii islam nekkul seen cëslaay wala bal sax moom yàlla moom gëmuñu ko waaye loolu dafa bokk ci li nga xamante ni mooy doxalum réew ndax waxtu yi nga xamante ni moom nga war a liggéey bu fekkee ne yaa ngi koy sànq 1 heure de temps bi nga xamante ni moom nga sànq ci li nga war a liggéey xamoo lan la yàq ci li nga xamante ni mooy économie réew mi wala développement bi. su may joxe exemple rek mooy boo xoolee bu yàggul dara ñi nga xamante ni ñoo doon grève ci wàllu chauffeurs yi transporteurs yi gis nga 3 jours yi nga xamante ni moom lañ toog économistes yi bi ñu ko xaymaa ñu wax la ne la nangami milliards moom lañ perte ci pendant 3 jours yooyu ci banque bu ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu transport banque seen loxo gis nga 3 jours rek waaw ci benn secteur la loolu ca benn secteur moom moo banque ay loxoom ana kon ay secteurs yu bare bu ñu ko doon def te grève boobu am na ñoo xamante ni nii grève bu ñu waaye ñu ngi sànq ay waxtu yu bari ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ leen jox te liggéey boobu war a apporter lu bari réew mi ci wàllu économie ak ci yeneen domaines yi kon loolu it ñu bàyyi ko xel am na ñoo xam ni grève bu ñu waaye la ñuy def moo gën a doy waar grève kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel même bu fekkee ni yow bàyyi woo xel sa diggante bi sa borom waaye réew mi ak jagam sag jag la yow ndax bu jagadee rek yow mën ngaa am jafe-jafe saa yu réew mi nekkee ci problème mu crise économique ñëpp koy yëgandoo ñëppay jooy kon loolu yow bul fàtte ne yow liggéeykat bi sa loxo nga ca ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax te yemale tamit ñi nga xamante ni ñooy nit ñi nga xamante ni ñoom ngeen di traité nit ñi lay ñëwal moo xam ay këyit ay dossiers ngay traité wala yu ni mel xeetu nit ñi lay ñëwal ñoom ñëpp yemale leen ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ la jox joxuñu la poste ngir ngay def li ñuy tuddee al muhaabaat mooy li ñuy tuddee favoritisme
am na ñoñ ñoo xamante ni buñ ñëwee moom sa yitte yépp da nga koy def ci seeni dossier ngir dossier bi mën a gaaw nga jox ko borom waaye am na ñoo xamante ni buñ ñëwee yëglu boo leen xoolee rek nga ne ñii jariñoo perte temps te temps bi nga xamante ni moom ngay jël walis temps bi nga waroon a jox kële te moom moo la war yaa ngi koy def ci loo xamante ni dëppoowul ak waxtu ak liñ la digal pour nga def ko ci waxtu woowu imma yow yaa ngi lijjanti say affaire personnelle umur shakhsiya yoo xamante ni say mbiri bopp la te jamono boobu nga koy liggéey déedéet waxuñu la woon loola dañ ne la contrat bi mooy lan nga liggéeyal ñu lii waxtu woowu nag bu jeexee yow yaa moom sa bopp kon ñu yemale ñi nga xamante ni nii ñoo ñuy ñëwal ci poste yi nga xamante ni moom la ñu jox moo xam bépp xeetu poste bari na buñ koy lim du bari buñ koy lim du jeex waaye benn buñ la ci teg rek pouvoir boobu ñu la jox noonu xamal ni doomu aadama yi lay dikkal ñoom ñoo ko moom bul ko jëfandikoo ngir mën a lijjanti say mbiri bopp kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ñu ñëwee tamit ci wàllu jàng ak jàngale bi day dugg foofu ndax foofit ay waxtu lañ la jox nga war koo jàngale na nga bàyyi xel ni ci waxtu yooyu ci ngay sàkkoo lu lew ngir mën cee suturlu yow ak sa njaboot waaye tamit maanaam devoir yi ngay def wala composition yi ngay def note yi nga xamante ni moom ngay jox élèves yi ngal la boo demee ba jàkkaarloo ak feuille yi jàngalekat yi xëy na ñu ngi may dégg nga xam ni nekkul comme baccalauréat muy examen yu mel noonu nga xamante ni dañuy nëbbu turu ki nga xamante ni moom mooy def examen bi devoir yi composition yi tur yi dañ ciy feeñ bu baax a baax te yow mi yor classe bi tur yëpp xam nga leen ngal la bul ci xool kenn jàpp ni kii kat yelloo na 5 waaye de nim ma féete woo fi mu ma féete am na solo lool sama waay la kii kat su ma ko mayee lii nangam ak nangam déedéet këyit ba la mu mérito jox ko maanaam jotewul dara ak relation bi nga xamante ni moom ngay am ak moom ginnaaw classe bi ginnaaw école bi loolu mën nay wéy te loolu day dugg ci a séddaq day dugg ci wàllu dëggu jullit bi dafa war a dëggu waxoon nañ leen ni leen wara muy sàmm dafa ànd ak dëggu kon bu la benn kanamu élève man wëlbati ba nga jox ko loo xamante ni mérito wu ko ci lu mu war a am ci note bu kawe waaye tamit ci lu mu war a am ci note boo xamante ni note bu suufe la loolu bal la nga cay ragal bu fekkee ni dëggu nga ba jox ko lam yellool yàlla day dugg rek yàlla dana la bette xéewal goo xamante ni nii xalaatoo ko sax waaw ndax ci loolu mën nga cee orienté élève bi orientation boo xamante ni yow sax doo ko yëg 5 boobu nga koy ragal a jox boo ko joxee yàlla mën na cee jaarale soññ boo xamante ni ëllëg bu ñëwee dana góorgóorlu ba am lu ëpp loolu te ci góorgóorlu boppam lay doon du doon lu muy def ci wàllu triche rek yu mel noonu li nga séq ak wàllu idaara bi tamit nga def ko ci wàllu administration bi moo xam ñi nga xamante ni ñoo la seefeeg yu mel noonu service yoo xamante ni dañ la koo jox boo amul benn ngant boo xamante ni mooy ngant yi gaar doomu aadama la nga war a def na nga ko def te seet ci suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit xam ni ci liggéey boobu ci lañ lay fayee loo xamante ni moom ngay suturloo kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ko defeet jàngale tamit am na beneen xatar bu ci nekk ndax yow sa comportement lu ci baree bari ndaw ñi ngay jàngal moom la ñuy jël kon nga ragal yàlla bu baax a baax ci comportement yi ngay am boo jàkkaarloo ak ñoom ndax benn comportement bu ñaaw bu ñu royee ci yow ñu dem jëf ko boo moytuwul la nga xamante ni mooy ay yaraange mën nga caa laale ndax yow yaay asl bi ndax day dugg ci wa man sanna sunnatan xasana aw wa man sanna sunnatan sayyi'a képp ku sos lu baax képp ku ci roy yooloom ci am di nga am nu ni toll te du yàq ci yoolam dara safaan ba tamit ci foofu lay dugg kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax boo ñëwee ci wàllu njaay ak jënd foofu moom la gën a doy waarati ndax bakkan bi foofu lay gën a néewee doole ci li nga xamante ni moom lay sàkku ci njaay ma waaw ci yu bari yoo xamante ni ay occasion la yu muy man di amee xaalis bu bari ci lu lewut foofu moom fa la bakkan bi di gën a néewee doole waaye yow jullit na nga xam ne yàlla moo ëpp doole
loolu nga xamante ni moom ngay amee ca njaay ma te di ko sàkkoo ci lu léwut waaw ndax loolu boo ko amee ba noppi da ngay des ak yàlla boo ko amul it da ngay des ak yàlla loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci fuklu bi nga xamante ni moom la ñu war a def suñu diggante ak suñu borom ci jëf jooju nga xamante ni moom ngay jëf mooy bul présenter produit boo xamante ni na nga koy présenter demewut noonu waaw produit bi de bonne qualité la am na nangam ak nangam ak nangam boo ko jëlee de di nga am nangam ak nangam ak nangam te dara du ci doon noonu lu dul ni da nga bëgg maanaam convaincre nit ki rek ba mu mën koo jënd yow ba nga am ci xaalis loolu boo ko defee de am nga ci xaalis ci daar bi di nga kontaan am nga loo faje say soxla waaye lam lay jural ëllëg boo ko xamoon boo teewlu woon benn temps bu ndaw rek nga teewlu lam la war a jural ëllëg ci yàlla li mu dig ñi nga xamante ni ñoo koy mooy loolu du la ko jaral kon loolu ñu fexee xeex ak suñu bakkan ba loolu ñu koy moytu bu baax a baax lu jafe la lu jafewul la ndax yi may wax nii yëpp jullit dafa war a fekk mu wàcc balaa mu cey ne am na ci waajtaay woo xamante ni ci way jur yi lay jógee ñu koy séq ñu waajal ko ci wàllu gëm ci wàllu diine waaye tamit am na fu muy toll ci âge yoo xamante ni waajtaay bi moom boppam la dootul doon keneen ku dul li nga xam ni moom la wax ni moom la gëm daf ko war a saytu ba xam moom fan la ciy tooge waaw ndax li ñuy wax naan mag du caaxaan donc kon magum jullit war na xool li muy def ndax ëllëg dañ ko ciy dikk ay duma wala déet ngir mu moytu ko bu baax a baax ak li jëm ci wàllu peese yeeg yooyu yëpp it da ciy dugg bul nëbb ayib ci li nga xamante ni moom ngay jaay li ngay jaay am na ayib am na lu ci nekk loo xamante ni bu ko client bi gisoon rek dootu ko jënd mais nga am noo ko nëbbee ba client bi jënd ko ba dem këram yow nga dem amul sa numéro xamatul fu muy dajeek yow client ba soo a gis défaut bi te mu fay la njëg boo xamante ni tolloowul ak la nga ko jox loolu mën nga cee am ay daani ëllëg waaye waxuma la daani ëllëg waaye la nga ca amee jëfandikoo ko jox ko sa njaboot mën na nekk danger bu rëy ci yow ak sa njaboot mën na laa dugal ci ay fitna yoo xam ne da nga naan fitna yi man lan laa def yàlla ba mu teg ma ko fekk ci laxza bu ndaw boobu instant bu ndaw boobu rek ci nga faggoo loolu nga xamante nii si jëf moom moo la ko teg kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye yi ma lim nii boo demee ci yeneen xeetu liggéey yépp da ci dugg li ma wax nii ci sàmmonte gi leneen loolaal rek maanaam da ci dugg ci yenn xeetu liggéey yi nga xamante nii waxuma ko mooy xeetu métier yépp métier boo jël waaye mooy xeetu poste yépp poste boo jël lii ma wax nii jullit bi daf cee war a sàmmonte ak maanaam digganteem ak yàlla waaye comme ni ma waxeet bu fekkee ni tamit yow da nga ni lii de ay xuraafaat la rek yonent bi waxul nanga waaye alxuraan nanga waaye dëkk bi nga dëkk joxe naa ci exemple am na ci yoo xamante ni boo koy def dëkk bi ci boppam ngay dugal ci guuta te yow ci ngay dund yow ak sa njaboot wala sax say sët dañuy ñëw dund ci kon li ngay teg ñooñu loolu àq la boo xamante ni yaa ngi leen ko ameel kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te it ñu gën a fonk diine ji di nafar bu baax a baax suñu diine alquran ak sunna ñu koy nafar bu baax a baax waaye tamit ñu koy jaare ci suñu mag ñu baax ñi mag ñu baax ñi ñu topp tey booy nafar li nga xamante ni moom lañ ñuy wax di ko bind wala ay jotaay yu ñu amoon ak ñi nga xamante ni ñooy suñuy wayjur di nga xam ni lépp day dugg ci li nga xamante ni mooy sàkku sak texek àdduna ak sak texek àllaaxira ndax damay yër ñaari xasida muy quumu bi kasbil ilm bu ku tedd ki bind muy Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar waaye tamit ma liir qaalu liya irkan li abwaabi salaatin bi nga xamante ni Cheikh Ahmad Bamba bind na ko waxtu yi du fi xaj ngir càmbar ko mais thème bi nga xamante ni tey moom la ñuy waxtaanee foofu boo fa demee maanaam boo ko exploité te sax day dugg ci li nga xamante ni moom la ñuy wax ñun suñ njàngalem réew waaw mooy système éducatif bi nan la demee ak njàngalem mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo uuf Sénégal loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ni mën nañoo jariñ bu baax a baax ci yaruk ndaw ñi ngir ñu mën a mel ni nga xamante ni moom lañ bëgg ëllëg bu ñu doonee ay responsable waaw ndax lépp dafa aju ci wàllu jikko
te ñooñu ay delluwaay la yoo xamante ni ay delluwaay yu wóor lañu yoo xamante ne seen dara génnul alquran ak sunna comme ni ma ko waxee waxtu wi du xëy na may ngir ñu yaatal fa mais delluwaay la yoo xamante ni dama koy joxoñ ngir kenn ku nekk ci ñun dellu fa comme ni ma limee yooyu it noonu laay limee ci yu bare bare yoo xamante ni mag ñi fi nekk produire nañ ko kon ñu ngi tuubaat bu baax a baax waxtu génnuk imaam jege na lépp loo xamante ni dëgg na ci wax ji rek ñu jéggal ñu ko waaye lu ci jub def jaamoo nañ ko suñu borom subhanahu wa taala di ñaan yàlla mbooloo mi yëpp jariñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maliku ya muminu ya muhayminu ighfir li ismillahi ya man yuminu maliku ya muminu ya muhayminu ighfir li ismillahi ya man yuminu